sëñ ba Sakho nag képp koo xam ne yaa ngi koy déggal wallahi sawara la jëmee billahi maa la ko wax ndax yonent yàlla Muhammad la teg na le moom lu muy wax danaan séentu weer ci boppam amut saxut lu tax su fekkee daa bëgg a sukkandiku ci wax ji te delluwut ci li alxuraan di leeral li yonent bi di leerale alxuraan suba la muy wax rek lay wax maanaam moom dafa jéggi dayoo jamono ji nii maanaam dafa jéggi dayoo te man li ma metti mooy doo gis kenn ci ñi diina ñor ñu taxaw lijjanti kii te ponki lislaam yi démb dégg naa ko mu ne arkaanul iman yi ñuy wax arkaanul loolu soxut arkaanul iman mbooleem loo xam ne yonent yàlla Muhammad indi na ko saxal ko leerale ko alxuraan moom nee la ko teg te nag day wax ci njéeméer ñëpp di ko dégg te man yaakaar na biir Sénégal gi l'islam dong lañ fi may nit di ko waxe di ko daanee la noona kenn ñëpp ni teg bis bu laaloon lu bokkut ak l'islam ci nit ñi fonk léegi gis mbooloo mu réeré def léegi maanaam lan de presse waaw conférence de presse la bu wóor a wóor sax la ñuy def jeex na waaye lii moom daa amul bàjjan diine islam ji amul baay amul maam moo tax lu ne mën nañ ko ko wax lu ne mën nañ ko ko def lu ne te kenn du wax dara seex nee na jigéen ji yor mbërëg man ngaa woor te ñu bari ñi ngi koy déggal léegi lu tax mooy ñi nga xam ne jànguñu woon diine démb ba xam ko man nag duma ko yedd ndax gannaaw moom ci kuréel bopp saytaane la bokk kuréelu saytaane mooy kuréel bi nga xam ne si seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam am njàngaleem seen yoon nekku ci képp koo xam ne dama ne da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci sallallahu alayhi wasallam ci kuréelu saytaane ci nga bokk ci seytaan nag innama yad'u hizbahu li yakunu min ashaabi sa'ir képp ku ko déggal sawara ngay teeri fa ngay teeri yi laa wax yàlla xam ne dafa ngay teeri gi ku jël sallallahu alayhi wasallam teg ko ne yoonam nekkatul ci diine yàlla ji sawara fa nga jëm kenn wérantewul loolu moo tax képp ko man day maanaam su toogoon ma toog man dama doon jéggi ñaari laaj laa du dem ak benn laaj ci laay taxaw benn laaj la xam nga dóor dàq gi daa mën a ñàkk alxuraan ji ngay jàng seex fu mu bàyyi ko nañ jëjanti alxuraanam ji fan la jógee ndax dafay fekk yonent yàlla Muhammad mu koy jàng mu dégg ko fan la jaar ba agsi ci moom beneen ba ca topp mooy moom soo ne ko woon baat bi nuñ koy jànge alif laam miim la lay wax baat bi njëkk ci baat bi nga njëkk a jàng ginnaaw Fatiha lu mu lay wax alif laam miim sëñ bi arab du jànge noonu alxuraan bi muy wàcc kenn mësu ko lu tax jàngewu ko alam lu tax jàngewu ko alim lu tax jàngewu ko alum naan alif laa di ko ijji lan moo tax mu ijji ko ijji gi fan la jógee moom moo ko ijjal boppam wala ijji gi daa bàyyi ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga seex lim leen def yéen ñi xamut mooy day am lu mu saxal lu bokk ci diine ji am lu muy weddi loo xam ne si maanaa daa li muy saxal sax léeg-léeg da nga jàpp ne maanaa jógewut ci yonent yàlla Muhammad ci yonent bi la jógee misaaloon naa leen ne leen seex maanaam benn raka mënu koo julli bu jógewu ci sunna benn rakka laa wax julli googu muy julli benn rakka bu ci jugul sunna mënta nekk man damaa xamul sax lan moo tax mu ñuy wan nañuy jullee ñun bu dee alxuraan leer na kay kon na bàyyi ñëpp kenn ko ne maana julli si julli bopp la moo tax muy wan nit ñi naan nii la ñuy jullee te rakka ba mu ca njëkk a def lépp ci sunna la jugee nii la njëkk a def nii lii amul ci alxuraan wax naa leen ko lii ba alxuraan jeex lii amu ci lii
te moom nii la def man cheikh fu mu jógee lii cheikh foo jëlee lii maa la koy laaj lii foo ko jëlee lii beneen ba ca topp mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga wax fan la ko alquran waxee ne boo kàbbaree fekkee da ngay julli neel allahu akbar booy julli yàlla waxut loolu cheikh fa muy dem mooy wa kabirhu takbiran te loolu yàlla waxutoon ci julli loolu yàlla waxutoon ci julli xamul yàlla dana wax dane wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabbirhu takbira loolu waxutoon ci julli mu dugal ko fii moom ni allahu akbar te yàlla fo xanaa kon boo la nga ne allahu kabir ba tey wa kabiru takbir ba tey màggal nga yàlla ba tey màggal nga yàlla loolu ibaara mi wax allahu akbar ji mu wax nii baat bi mu jëfandikoo nii ci màggal yàlla ndax yàlla wa kabiru rek la wax kabiru màggal ko lan moo tax mu tànn ibaara bi jëfandikoo ne allahu akbar te waxut ne kabartullah màggal naa yàlla yàlla li nga wax kabiru nee na kon kabartullah lu tax fex bi nga ne fee nii waxoo kabartullah lu tax nga bàyyi kabartullah dem jël allahu akbar foo jëlee allahu ko fan koo jëlee benn mooy fatiha ji nga njëkk a jàng kan moo la wax ne la maanaam gannaaw kabar fatiha lay jàng amul ci alquran yàlla wax na ne faqra'u maa tayassara min alquran la wax lu jàpp ni ci yéen ci alquran ma ngeen ko jàng fatiha ji nga njëkk a jàng amul ci alquran ji yàlla santaane ko yàlla waxut ne seen kabar bu njëkk ne ngeen ci jàng fatiha waxut loolu ruko gi itam ba alquran ne ruko leen arab bu ne ruko ngeen baal ma lii mooy ruko ci arab sëgg nii lii mooy rukkoo ci arab boo nee rakaatu ni mooy def naa nii lan feex li nga téye sa loxo yi nga téye fii fan la ko alxuraan indee lii loxo yi nga téye fii beneen bi itam subhaana rabbiyal azim ji nga wax fii fan la ko alxuraan jàngalee yàlla ba mu naan fa sabbih bismi rabbikal azim waxutoon ci julli te man sax su ma neexee kon mën naa ne astaghfirullah lu tax wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim laay wax yàlla ne leen jéglu yàlla kon damay jël wastaghfirullah ji yàlla wax rek daan ne kon dama koy dugal ci biir julli déedéet ceebu jën daa am nu ñu koy toggee dafa am nu ñu koy toggee rakkaam bu njëkk moo baaxut ci sunna la ko jëlee da koy làqatu sunna la ko jëlee li gën a metti mooy jamono ji nit ñi ci boppam man day yërëm naa képp ku jàngut billahi yërëm naa képp ku jàngut yërëm naa képp ku jàngu te état bi itam maa ngi sàkku su fekkee ne sama kàddu ma mooy nañ wutal lislaam ji aw dig état bi nañ wutal lislaam aw dig koo xam ne da ngaa jalgate lislaam sànni saxaaba ya nele sànni attaabi'un nele sànni mbooleem ulamaul islam Maalik ak Abu Hanifa ak Shaafi yëpp mel seen ijtihaad dara wiru ci ñëw sama sa bopp te déggu arab yow lu ne la fex dégg ba des arab olof sax déggu bëgg ñoo expliquer lu mu ñuy expliquer lan la ñuy expliquer lan diina ji liñ ci bëgg a xam lépp yonent yàlla ma jàngal nañu ko liñ ci soxlaa xam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko ba mu leer naññi jeex na alxuraanul karim mi ngi mel ne li ma waxoon mbokk mi ma ne ko aay yi nga xam ne moo koy nax mooy aay yi wax ne aayaat bayinaat ma jox leen misaal mu leer boo jàngee imam Shaati boo jàngee matnu Shaati bi suñ bële laa ko doon wax Shaati bi ne wa maliki yawmi diini raawi